Hey, look at the noise tuuti. Quand même, on peut applaudir quand même pour la légende Pape Diouf. Non, doyul ba léegi. Pape a dépassé les frontières de la musique. C'est une légende vivante. Mais grand Pape, mooy li may wax rek lu ma yàlla defal. mais Diouféen yi bu nu amul woon fan la Sénégal jëm. ñun dégg nañu président. suñu deret moo tàng loolu ci sunu maam la ñun Diouféen ay vainqueur lañu suñu deret moo tàng. mais Diouféen lan la déggul fii si Sénégal. ñoo fi indi premier ballon d'or. ñoo fi indi deuxième ballon d'or. dégg nañu woykat daanaan. dégg nañu président de la république. léegi xam nga lan moo si des. da gën nooy tuuti. mais dëkk bi est-ce que ma ngi doxul wala doxul. bu doxul ngeen jël ka teg ka sama loxo. ma doxal ka. c'est un homme courageux qui vous parle. moo tax ma ni Pape. mais Pape lu la yàlla defal. lu ko yàlla defal. loolu la yàlla defal. Pape li mu defal. loolu la ma defal. Pape li la yàlla defal. Pape li la yàlla defal. Pape li la yàlla defal. Pape la yàlla defal. lu gën li la defal.
Motherfucker,